مفاتيح البشر والأمن والجنة بالصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني اليوم ذو توسلي له بأسماء ذوي التفضل. فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نظمي هذا يا كريم وهب لمن به يناجي ما يروم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. maa ngi tàmbali samay kaddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla di julli ba faw ci kaw ki nga xamee ne ci moom lanu ak njub feeñee. kooku mooy sunu sang Muhammad ak ñoñam ak sahabaam yi nga xam ne ñoo nekkoon boroomi may yàlla mi alwaali. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. am mbégte ñëw ak yéen ci sunu ñaareelu jataay ci xasiidak tuxfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliin. xasiida googu nga xam ne sëriñ bi moo ko def di tawassul ci ay nit ñoo xam ne ni boroom ngëneel lañ te ñooñee ku tawasul ci ñoom loo ñaan sun borom def ko loo ñaan sun borom def ko. muy aw nit ñoo xam ne ñoo gën ñunul ñoom ci mbindéef yi. ñooñee la Sëriñ Tuubaa di def tawasul ci tuxfatul mutadarriina fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliin. incha allah danañ ànd ak ñooñee xamal leen ñooñee ñooy ñan par groupe nag, waaye groupe bu ne ñeñ ca tudd wala par équipe bu ne ñeñ ca tudd ñu xam leen ñooñe ñooy ñan ak seen classement incha allah. kon xasiida tuxfatul mutadarriin Sëriñ Tuubaa mi ngi ko way ci bahru rajas. Sëriñ Tuubaa mi ngi ko wayee ca Tuuba. wax nañ ne Sëriñ Mbàkke Buso moo sàkku ci sëriñ bi mu way ko, moo tax sëñ bi di ko ñaanal naan waliya jut walilladi daani li nasmihi bil amni wa ridwani wa bis saadati wa bil himaaya an jumlatil aswaayi wal inaaya. nang ma may te may ki nga xam ne moo ma poussé ci ma way wii nang ma may te may ko al amnu mooy sécurité, wa ridwaan ak ngërëm ak texe ak kaaraange walif mbooleem yu ñaaw yépp, ak nag may ko moom mi ma poussé ci ma way yii ñu mucc ci laaju bàmmeel, mucc ci mbëggalum bàmmeel, mucc ci sukuraat de yow sama borom, ak nag régler ëllëg. te may ñu nag fuñ tolloo ci faatu ñu am mbégte ak contentement, ñu am mbégte ak contentement ci bis penc ba. kon sëñ bi fii boppam la fay ñaanal, waaye di ñaanal ki nga xam ne moo ko poussé ci mu way wii. wax naa sëñ bi tur yim fi indi ñooñu ñoo gën ñu dul ñoom, ci ñoom nag lay def tawasul ci ñoom. moo tax sëñ bi wax na ko ci njëlbeenu xasiida gi. kon xasiida gi bahru rajas la, sëñ bi Tuubaa la ko wayee. lu tax mu way ko mooy def tawasul ci ñi ma wax. xasiida gi 58 bayit la, tolloog turu yàlla wii di Muhyi. waaye xasiida gi di tuxfatul mutadarriin 493 baat la, 493 moo la.
waaye xasiida gii di tuxfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliin 2204 xaraf la 2204 araf ñaar téeméeri araf ñaari junniy araf ñaari junniy araf ak ñaar téeméer ak ñeenti araf kon gis nga xasiida gi mi ngi noonu 2204 xaraf la allahu akbar 2204 araf la kum neex nga compter ñaari junniy araf ak ñaati téeméer ak ñeenti araf gis nga loolu nag dafa am cohérence ak valeur numérique ak numéro bayt yi wax naa la sànq ay abiyaatam 58 vers la gis nga boo jëlee 58 multiplié par 38 moo lay jox 2204 yi nga xam ne araf bi la kon gis nga ni mu amee lënkaloo xaraf yi boo jëlee limu baatu tuxfatu multiplié ko par 38 mu jox la 2204 yi nga xam ne mooy limu araf yi waaye sax def ko beneen istixraaj gis nga am na ñaari tur yu ca nekk fa xultu yaa xaribu yaa mujib gis nga ñaari tur yooyu xaribu mujib yi sëñ bi indi su ma juumul ci ñeenteelu bayit ba xaribu 312 la mujibu 55 la 312 plus 55 égale 367 gis nga 367 boo ko multiplier par jihaatu sit penku ndeyjoor penku ginnaaw ndeyjoor càmmoñ kaw suuf 367 xarib mu jibu juróom benn yoon mu jox la 2202 2202 xaribu ak mu jibu nag ñaari baat la boo ci yokkee ñaari baat yooyu moo lay jox 2204 wala ba tey maa ngi ci araf yi de 2204 yi gis nga boo jëlee xayu xayoom 174 wala amwaalu dunya alali àddina amwaalu dunya boo ko multiplier par 12 inna xiddata suhuuri indallahi isna asara sahra te 12 nag dafa am solo 12 tubaab bi sax ba dañ ko douzaine la ñuy wax 12 fois 174 moo lay jox 2088 boo ci yokkee tur yàlla wi di xaw yu 116 mu jox la 2204 te gis nga ayul xëyoom wala amwaalu dunya dafa am rapport ak tuxfatu ndax amwaalu dunya ayul xëyoom ñoom ñaar ñoo tolloo 174 la gis nga 58 baat yi mu doon moom tuxfatu 58 vers yi mu doon waaw bayit yi 58 bayit yi mu doon juróom fukki bayit ak juróom-ñett soo ko multiplier par 3 te ñett rek ñoo am li weesu li teew li ñëw amul ñeenteel li teew li weesu li ñëw kon 58 boo ko multiplier par 3 moo lay jox xajul xëyoom moo lay jox amwaalu dunya di 174 nga multiplier ko par 12 mu jox la 2088 nga yokk ci tur yàlla wi di xaw yi ki am kattan ki am force ki am doole mu jox la 2204 allahu akbar ba tey sax mën nga koo def beneen istixraaj gis nga waaxid tur yàlla wi di waaxid yàlla mi kenn soo ko multiplier par xaw yu yàlla mi am kattan yàlla képp rek dong mooy puissant yàlla képp rek dong moo am kattan boo ko multiplier 116 fois 19 moo la jox 2204 tombeek xarafi tuxfatul mutadarriin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddaliin allahu akbar kon gis nga tuxfa mi ngi noonu 58 la 58 moo tolloog mux yi 58 boo ko multiplier par 3 moo lay jox 174 tolloog xayul xëyoom tolloog amwaalu dunya waaye ay xarafam 2204 la boo ko multiplier boo jëlee mux yi bi 58 weer tolloog 58 bayit tuxfatu boo ko multiplier par 38 moo lay jox 2204 allahu akbar
tuxfatu lu doy waar la tuxfatu lu doy waar la kon tey nañ njëkk a jël juróomi bayit njëkk yi sëñ bi dane mbooleem xaaju ñeenti cant yëpp ñeel na yàlla képp rekk dong daldi julli ba faw ci kaw ki nga xamee ne ci moom la ak njub feeñee ñeel ñu ki ñu feeñalal ak njub nag mooy sunu sang Muhammad julli googu nag na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ñi nga xamee ne ñoom kat ñoo am mayuk yàlla mi alwaali kon sëñ bi dafa tàmbali xasida gi ci sant yàlla ndax bépp mbir bu ñuy tàmbali te tàmbali wuñ ko ci sant yàlla mbir moomu dafa néew barke kulla amrin di baalin laa yubdax fihi bilhamdalati fa huwa abtar ay xalilun wa naaqisul barakati waaye bam sante yàlla lu mu ci teg julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo ñu digal ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi nag julli ci moom julli ku mat julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam taggaale saxaaba yee ñenn ñoom ñoo am ak ay ñoñam ñoom ñoo am may yàlla mi alwaali sëñ bi ni mu ko defee dafa neex bi mu paree nag ci sant yàlla julli ci yonent bi nag mu wan nag mu wax ñu lu ko tax a jukk ne haada wa inni l yawma du tawassuli lahu bi asmaai dawi tafadduli kon yow yëgal ne bis ni ki tey man sëñ Tuubaa damay def tawasul ñi ci suñ borom waaye jaaree ko ci turu ñi nga xamee ne ay borom ngëneel lañ haada wa inni l yawma du tawassuli lahu bi asmaai dawi tafadduli kon kuy wax wàllu tawasul moom sëñ Tuubaa de moom gëm na ne tawasul dafa dagan dafa jaadu dafa war moo tax fii muy def tawasul ci turu ñi nga xam ne dawit tafadduli lañ borom ngëneel lañ kon bi mu waxee sant yàlla julli ci yonent bi wax li ko tax a jug nag mu jublu directement nag ci la ko tax a jug indi ñaari bayit nag yoo xam ne nii avant muy agsi ci la ko tax a jug nag mu indi ñaari bayit yu am solo daal ne fa qultu kon man sëñ Tuubaa je signe et je précise wax naa man sëñ Tuubaa yaa xaribu yow yàlla mi aji jege yaa mujibu yow yàlla mi wuyoo salli ala allazi bihi tujibu julli waat na ci yonent bi na nga julli ci ka nga xamee ne moom ngay wuyu ci barkeem ci ngay wuyoo ci darajaam daal ne waqbal bihi nasmiya haada yaa karim kon woona yàlla mi xarib ak mujib ba noppi julli ci yonent bi ba noppi nag ñaan yàlla nag ne yow yàlla na nga nangu ci barkeb yonent bi ci daraja yonent bi sama way wii di tuxfatu nasmiya haada mooy tuxfatu yow yàlla mi aji karim mi aji tedd daan ne wahab nag li man bihi yunaaji mayrom yàlla képp kuy diyaaleeg yow ci bayit wii ci way yii na nga ko may li muy sàkku te way wii mooy lan mooy tuxfatu te yunaaji la ko def fi'lul mudaari ad dallatu ala dawaami wal istimraar yow yàlla waxtu wu ne saa su ne jamono ju ne continuellement kuy diyaaleeg yow ci xasiida gii di tuxfatu na nga ko may la muy sàkku kon lu waaye amul ci tuxfatu ci yow la ndax sëñ Tuubaa moom sàkkul nañ ci ku ciy diyaaleeg yàlla am li nga bëgg gis nga nag bi mu defee juróomi bayit yi ba noppi nag la soogo nag tàmbali nag di ñëw nag ñi muy def tawasul ci ñoom waaye xoolal fa xultu yaa xaribu yaa mujibu danaa ci joxe secret juñoon naa ko jotaay bi weesu fa xultu yaa xaribu yaa mujibu gis nga fa xultu yaa xaribu yaa mujibu gis nga fa xultu yaa xaribu yaa mujidu soo arrêté fa xultu yaa xaribu yaa mujidu ma ngi lay jox 999 juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti ñetti neuf ñetti neuf te neuf nag chiffre bu doy waar la doomu aadama bu ne li ëpp ci doomu aadama yi juróom-ñeenti weer la ñeen di xam neuf chiffre bu doy waar la chiffre la bu yéeme moom neuf soo bañ toon guddal danaa ci dugg waaye gis nga 999 juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent moo tolloog rafiixu darajaat allahu akbar rafiixu darajaat dama ci dugg kon fa xultu yaa xarib yaa mujib moo tolloog 999
999 secret bu am solo la bu am doole la ñi xam ci wàllu baatin xam nañ ko moo tolloog rafiixu darajaat kon salli ala allati bihi tujib gis nga kon boo arrêté bayit boobu dalay jox 2373 bayit bi fa qultu yaa xarib yaa mujib salli ala allati bihi tujibu xabu bu njëkk bi rek 999 la fa qultu yaa xarib yaa mujib tolloog 999 xabub ñaareel bi 1374 999 plus 1374 moo lay jox 2373 loolu mooy boo jëlee kun fa yëkkoon 2360 boo ci yokkee ahad yàlla mi unique mi càppaacolo bi yàlla mi amul ñaareel nga xam ne waaxidun fi saatihi wa waaxidun fi afxaalihi wa waaxidun fi asmaihi yàlla kenn la ci jëmmam yàlla kenn la ci meloom yàlla kenn la ci ay jëfam boo jëlee kun fa yëkkoon fukki yoon plus 13 mu jox la 2373 tolloog fa xultu yaa xarib yaa mujib salli ala allasi bihi tujib gis nga boo jëlee xayyul qayyum 174 wala nga jël amwaalu dunya 174 wala nga jël 58 fois 3 mu jox la 174 te 58 mooy muhyi moo tolloog bayti tuhfatul mutadarrihina boo ko multiplié par ahad 13 moo lay jox 2262 boo ci yokkee tur yàlla wi di kaafi 111 mu jox la 2373 tolloog fa xultu yaa xarib yaa mujib salli ala allasi bihi tujib waxoon naa leen jataay bi weesu naa leen wax bayit wii am na ci secret boo xam ne lu ci waay sàkku ba rafetal lay doon gis nga boo jëlee 2936 xam nga yaa xaribu ak mujjibu juróom-ñetti xaraf la soo jëlee xaribu ak mujjibu seen valeur numérique moo lay jox 367 xaribu 312 la mujjibu 55 la mu jox la 367 gis nga 367 boo ko multiplier ci xaraf yooyu ci ñaari araf yii ci juróom-ñetti araf yi xaribu ak mujjibu 8 lettres la moo lay jox 2936 kon ku sikkar yaa xaribu yaa mujjibu 2936 ñaari junni juróom-ñeent téeméer fanweeri ak juróom benn ba noppi nga tàmbale xasiide gi ba agsi ci fa xultu yaa xaribu yaa mujjibu salli ala allati bihi tujib nga sikkar ko 367 mooy valeur numérique gu xaribu mujjibu 367 àggale xasiide gi nag muy benn yoon nga jàngaat xasiide gi ñaari yoon ba muy juróom-ñaari yoon soxla boo ca ñaan day mel ne balu fetal soxla boo ca ñaan balu fetal lay doon yaa xarib yaa mujjibu 2936 boo noppee nga jàng xasiide gi ba ci fa xultu yaa xarib yaa mujib salli ala allati bihi tujib 367 daal di ñaan sa soxla waqbal bihi nasmi hada yaa karim wa hab liman bihi naaj maa irom ñaan sa soxla àggale xasiidi gi defaat ko ñaareel yoon bi nag doo sikkar bayit wi 367 ñetteleen bi noonu ba mat juróom-ñaari yoon lu gaaw la ci faj xaajo kon tuxfatul mutadarriina mi ngi noonu fa qultu yaa xaribu yaa mujib salli ala allati bihi tujib mi ngi noonu kon mën naa yem fii tey ci jataay bii di xam ne daal tuxfatul mutadarriina lu yéeme la lu doy waar la 2204 xaraf la moo tolloog 58 fois 38 muhyi moo lay jox 2204 ba tey boo jëlee 367 xaribu mujjibu nga multiplier ko par 6 moo lay jox 2202 nga yokk ci xaribu benn baat la mujjibu ñaari baat la muy 2204 xasiide gu doy waar la gu bari mbóot la gu bari sekkara gu bari baatin la soo ma toppee mbokk mi di ñëw ñi Sëñ Tuubaa njëkk a tudd ci rabbi bi nooxinoo bi ibrahima li xfat sunoo bi wakkuña rajima wakun bi Moussa bi jaay Xiisa waa xëy na dunya uxra buusa wa bi Muhammad rasulillahi xayli xayri salawatullahi suma alayhim li hab imaana xat saaxabal islam wal ihsaana ñeenti bay yooyu
soo ma toppee mbokk mi suba ñu ànd ak yow nag wax leen sëñ Tuubaa ñi mu tudd lu tax mu tudd leen ak ci ban classement lañ bokk wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu